noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. gannaaw bañ sant yàlla julli seen yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan ngërmande yàlla wàccee si suñ sëriñ si Ahmed Tidiane mu la wàccee ba si suñ sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ku ko doon si maqaamaam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam muy Mawlana si Ibrahim. ñu ñëw yéen seen dër su ñeenteel si Laxdari ñu toll si faslun fi taharati ñu war a jël ñaari faslun muy li jàngale laab ak li nga xam ne mooy sobe bu la dalee nan ngay def ba mën koo dindi ak lan moo la si war ak sobe su la fekkee si julli nan ngay def ba mu dëñ ci yow. ñaari bunt yooyu moom lañ war a jàng. kon faslun lii day teqale wax fii taharati si laab mu ni taharatu laab nag xismaani ñaari xaaj la. taharatu haddas si laab si haddas la wa taharatu xabasin ak laab si xabas. laab si haddas suñ ko waxee mooy laab si wàllu toj lu ko mel ni sangu farata wala jàpp. laab si xabas buñ ko waxee mooy laab si place bi ngay jullee ak yére yi nga sol ak mboolem lu taq si julli ji rek si wàllu loo xam ne dafa war a set loolu mooy laabu xabas. mu ni nag wala yu siiw du wér jamee yi ma wax la illaa bi maayi lu du ndox taahiru ndox mu laab nag al mutahari ndox mu laab te mën a laabal. mu ni yii yëpp nag ndox rek moo ko mën a yéwénal. bu dee place la booy jullee ndox moo mën a raxas place ba mu set. bu dee yére la yére bi ndox moo ko mën a raxas ba mu set. bu dee yaram la yaram ndox moo ko mën a raxas ba mu set. bu dee jàpp la jàpp ndox moo ko man. bu dee sangu farata la sangu farata ndox moo ko man. kon yooyu yëpp du wér lu dul ndox te it ndox mi am na nu mu weer am na nu mu war a mel. ndox mu laab te mën a laabal lay doon. ndox mën naa laab te mantu laabal. mantu laabal mooy mantu jàpp ndax ndox bu amee sobe mantu jàpp. bu amee tilim bu soppeekoo si ñetti xeet yi mooy cax ko soppeeku wala kat ga wala melokaan wa dootul mën a tee sangu farata dootul mën a tee jàpp. kon ndox moom laab na mën nga see def leneen waaye loolu moom mënoo ko see def pour nga mën a jaamu yàlla. kon ndox mu laab te mën a laabal mooy ndox mi nga xam ne lam yataqayyara wa huwa moom ndox ma alasi mooy ndox ma nga xam ne lam yataqayyara soppeekuwut la noo melokaan wa soppeekuwut ñuulut xonqut na mel na la mel. wata mooy caf ko soppeekuwut weexut foroxut. waraayaatoo wala xet ga timit soppeekuwut ni ndox di xeeñ lay xeeñ ni ndox di saf lay saf te it ni ndox di mel noonu lay mel. ndox moom moo mën a laab moo mën a laabal. kon bi ma yufaariqoo ci loo xam ne dana teqalikoo moom daal xaali bi si lu gën a not mooy lan loolu li muy firi mooy loo xam ne nii moo fekk si ndox ma yàq ko lu ko saytu lu mel ni diw wasam ni ak diw ñoor wa desami ak geres ku lii yii mu wax la wal wasa yi ak tila mu nit wa saaboo ni ak saabu am na ñoo xam ne buñ jógee toor rek mu xafar rek laal ndox ma seen loxo yi na mel rek soppe ndox ma loolu mënatu dara. bu dee diw moo ko soppi mënatu jàpp mënatu sangu. bu dee geres la noonu. kon yii yëpp dafa teqalikook ndox kon bu fekk seen ndox rek wala ndox fekk ji ko rek bu yàq ko dootul mën a tey jàpp dootul mën a tey sangu. wal wasaqi ak tile mu gàtt lu mel ni ay mbaam ak i fos ay bëy jógee sa àll ba ñëw rek sëgg si ndox mi naan ko far soppi melokaan wa mënatut a jàpp. wa nax wi ak yu niroog yooyu bu ñu xëy ni yu niroog yooyu nag lu ne dugg na. ciment ak lu ne waaw ak fëriñ ak lu mu mën a doon lu laab mën naa soppi ndox ñu koy jëfandikoo si leneen waaye dootul mën a tee laabal nit ki pour mu mën a sangu farata wala jàpp. wala baasa aayu nag bi 3 bi ci suuf moom
wa xamaa i ak suuf si ban wa xamaa i ak botoxo wa sabqati ak suuf si xorom wa nax wi ak yu nuroo yooyu moom ñoo ndox ñoo dëkk yooyu moom mëntu soppi ndox bu dee nag xorom sa moom daa jógee fële ñoo dugg ci ndox mi kooku tamit ba tey yàq na ndox ma ndax bu dee ndox mi moo xorom si ñoo dëkk loolu moom kenn moom ci dara loolu laab na waaye tamit bu dee botoxo bi mboog ndox mi ñoo dëkk kooku laab na bu dee suuf si noonu ndox mi ñoo dëkk waaye laab na waaye ndox bu jógee fële suuf fekk si ko wala xorom fekk si ko wala leneen wala botoxo fekk si ko yàq ko soppi melokaan wa soppi ko kooku moom mënta laab waaye nag bu dee ñoom ñoo dëkk mu nekk soyndi yi daw lu mel ni géej ak dex yi loolu moom waxuñ ko waaye nag bu fekkee ñoom dañoo fekkante ñoom ñaar dañu leen teqali dangaa dem root sërëbi na ba ñëw teg xorom ñëw fekk si ko soppi ko caf ka ga kooku moom bokkatu bul jàngalee rek dem fonne comme noonu la kon daal ndox mi bu fekkee dafa tàqali ko moom cosaanam daal safar xorom tey nag xorom moo ñëw soppi ko ndox moom mëntu laabal foofu mooy buntu taarat foofu la yem fasulun lii daa teqali wax isaa temps yen te boo ràññee najaasatun sobe xusila na nga raxaat maxallu a barab ba bu fekkee dalaa leer ne la nag sobe daa tax sa yére bi nga xam place ba raxasal place ba waaye nag fa in tabasat bu lantee xusila na nga raxas saw boo yére ko loo lépp bu dee nag aaw sobe sa dalaa dal leer na la dal na la waaye xamatoo fu mu taq mu ne yére ba yëpp ngay raxas kon ndox moom nag moom nga koy raxasee kon yére bi bu si sobe dalee nga xam place ba raxas ko bu fekkee nag xamoo place ba waaw raxasal yére ba yëpp muy waman sakka képp koo xam ne sikki sàkk nga fii asaabati najaasati waaw si jot ak sobe ne sobe daal daa mel ni dal na ma na daan na nga wis fa ngay sikk sàkk bu la leeree ne sama tànk tuba bi daa mel ni sobe laal na ko mu ni wis ko wisal foofu fa ngay sikk sàkk wis ko waaye nag wa in asaaboo bu fekkee jotut ko say dara sakkun day sikk sàkk fi najaasatin si sobe rek fala daa doo ko wisaan léegi si moom bu dee nag da ngay sikk sàkk waaye xam nga ne dara jortul la kon kook du ko wis am na ñoo xam ne dañoo goog dara darul leen rek ñu naan est-ce que daloon ma moo tax leer na dal na la kooku tamit du ko wis waaye nag wamanta sakara képp koo xam ne fàttaliku na najaasata sobe woo wata moom fii salaati mu si julli xataa na dagg julli ga koo xam ne doon julli jàpp na ba pare ñëw taxaw kabar di julli mu ni man da barab sàngam ba ma fa jaaree xam na ko sànni sobe dal na ma am na ko sotti dara loolu sobe la dal na ma mu ni nga fàttaliku ko su julli ga na nga dagg julli ga waaye nag dagg julli ga am na ay sarata mu ni wa illaa bu fekkee mënoo dagg julli ga an yaqaafa da ngaa ragal xuróoju waxtu mu génn waxtu wa moo tax mu ne wa illaa an yaqaafa lu dul da ngaa ragal mu génn waxtu wa bu dee da ngaa ragal boo daggee julli gi waxtu wa jeex te yow bëgg nga si yoola waxtu wa na nga continuer julli ga de waaye nag soo paree da nga dem defiri sa sobe sa soo paree nga baamtuwaat julli ga sa waxtu wa waaye nag oman sala ku julli biyaa si sobe naa siyanta da nga koo fàtte waxta sakara nga fàttali ko ba de salaami gannaaw boo jullee dina nga baama fil waxtu sa waxtu wa da ngaa julli ba pare toog ba ci kanam ne man de sobe tax na ma ne te julli naa mu ni nga fàttali ko te waxtu wi jeexagut na nga dem dindi sobe sa wala nga sansi yére bi dem jàpp ñëw baamtuwaat julli ga sa waxtu wa kon nga xamee si ne bu waxtu wa jàllee moom dootoo baamtu julli ga lii nag ay sew sew la yoo xam ne mu ngi ci biir ndax nit ki mën naa ragal yàlla ba ragal waxtu wi jeex muy nekk di ñàkk si yool ba tax mu ni mën naa continuer sama julli gi suma paree ma baamtu sa waxtu wa ñaar yëpp baax na mën nga continuer julli gi julli nag soo koy dagg doo gërë dagg ko fa nga ko fàttali ko sobe sa déedéet soo koy dagg fekk nga am benn ràkk da nga koy def mottali ñaari ràkk muy def ko naafe la ba pare nga doog a sëlmal dem defar sa bopp ñëw baamtu ko baamtu nag kullu ihaadati fil waxti bépp baamtu boo dégg rek ñu la koy wax si waxtu wala baamtu moom bu waxtu wa jàllee moom daanaka baamtu kiyatut daanaka baamtu war baamtu suñ koy wax mooy gannaaw bi nga xamee ne yaa ngi si biir waxtu wi nga xam ne bëgg nga am si ngëneel julli gi kon loolu mooy suñ darsu bi nga xam ne jàll nañ ko si ñaari fasalun muy fasalun fi taharati ak fasalun isa tahayyana najaasati bu subaa ñu war a dalee si lan mooy faraidul wudu yi mooy farataay njàpp mu nekk buntu boo xam ne mooy itam buntu bu am solo la wa aqiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin